Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pula kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. Asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax tey jii te di leen sant ci turu aji sax ji borom yërmande waaye di sant yàlla bu baax mi nga xamante ni jaar la ko ci yiwam man ak yéen moo waral tey jii ñu am dund mbokk yi te di ko gërëm bu baax ndaxte aji sax ji dafay kuy sàmm kóllëre saa su nekk ñu mën a wekku ci moom saa su nekk ñu mën a yaakaar ci moom waaye fàttaliku yiw bi nga xamante ni defal nañu ko jaar la ko ci suñu borom Yesu Christ te deewoom ca bant ba moo ñu ubbi bunt waaye tim moo ñu jubale waat ak yàlla ñun ñi nga xamante ni dañoo fecc woon suñu kóllëre ak moom mbokk yi bëgg nañu lool suba ku nekk ñu mën a séddoo ak yéen rawatina suñu mbokk yi nga xam ñu ngi ñuy déglu doonte mënuñoo gisee waaye ñi nga xamante ni doonte jotaguñu xibaar bu baax waaye suñu yéene mooy ñoom itam ñu mën cee jot ngir mën a am mucc ndaxte gannaaw yàlla kenn la ñëpp la fi nekkal te ñëpp la bëgg te mbëggeel gi mu am ci ñun moom la am ci ñëpp ngir bëgg ñëpp xam mucc gi mu tëral waaye tamit xam lépp li nga xamante ni def na ko ngir ñun mbokk yi kon du ñu tàyyi mukk di jëmal kanam ak yëgle li nga xamante ni moom mooy xibaar bu baax mbokk yi tey jii liñ bëgg a waxtaanee gannaaw ñu ngi nekk di waxtaan ci xel mu sell mi ak jëfam maanaam ban liggéey lañu mën a amal gannaaw bi nga xamante ni xel mu sell mi dëkk na ci ñun nekk na ci ñun ban ministère lañu mën a amal ci ban fànn lañu mën a jëfandikoo ci ban fànn lañ ko mën a liggéeyale waaye tamit ci ban fànn lañ mën a dooree maanaam gannaaw bi nga xamante ni xel mu sell mi nekk na ci ñun maanaam ci lu njëkk dañuy nekk daf ñuy def ñu am man-mani ngir nettali ñeneen ñëpp maanaam li nga xamante ni moom la yàlla def ngir ñun seede te it ñaareel ba ñu mën a ñaax suñu mbokk yi góor ak jigéen man leen a dooleel ci borom bi kon ci lu njëkk li nga xamante ni moom la ministère xel mu sell mi di jox di ki sas liggéey ci ñëpp ñi nga xamante ni nangu nañ Yesu Christ ni ki borom seen borom ak seen musakat mooy daf leen may ngir ñu mën a seede ci Yesu Christ ngir jox leen sañ-sañ ngir yëg la xibaar bu baax bi ndaxte mbégte mu rëy mu xel mu sell mi def te it mu am mooy di yëgle xibaar bu baax kàddu gi wax na nee na bu benn bàkkaar ka tuubee ay bàkkaaram mbégte bu rëy rëy dafay am ci kaw asamaan kon mbégte bu rëy timit ci ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi tas ak yëgle li nga xamante ni moom mooy xibaar bu baax bi waaye xel mu sell mi loolu lay def te it bu ñëwee ci ñun ci jëmm boobu lam ñuy yóbbu saa su nekk ngir yëgle waaye xamle Christ ci li nga xamante ni moom mooy àdduna si ñaareel bi tamit xel mu sell dafay bëgg ñu dooleel suñu mbokk yi góor ak jigéen du ñuy jëfandikoo ngir ñu mën leen a ñaax waaye ñu mën a doolewu ci borom bi mën a jëm kanam kon nañu jàngkat yi nga xamante ni moom la ndaw Paul wax ci benn bataaxal ci Korint saar 2 ay 4 ak 5 mu ne li ma wax ak li ma waare defuma ko ci làmmiñ wu neex sukkandikoo ko ci xam-xamu nit waaye ànd naa ak ay firnde yu soqe ko ci kàttanu xelum yàlla ngir seen ngëm bañ a wékku ci xam-xamu nit ñi waaye mu wékku ci doole yàlla kon ndaw Paul mi ngi fàttali liggéeyam sas bi nga xamante ni Yesu Christ sasoon na ko te xel mu sell mi doon ko ci gunge saa su nekk te waayam ci dundam Paul nee na li ma wax ak li ma waare li nga xamante ni wax naa ko jëmale ko ci mbokk yi ngir ñaax leen waaye li ma waare ngir seedale ko ci Yesu Christ ngir xamle ko maanaam defuma ko ci làmmiñ wu neex defuma ko rek ndax damay ko mën a wax defuma ko rek ndax dama jekk ci wax defuma ko rek ndax sama làmmiñ dafa neex waaye tamit sukkandikoo ko ci xam-xamu nit te sukkandiku ma rek ci xam-xamu nit ndax ñu bari dañuy faral di sukkandikoo ci seen xam-xam waaye ñun ñi ay taalibe Yesu Christ du ñu sukkandikoo mu ko ci xam-xamu nit waaye dañuy sukkandikoo ci doole yàlla ci kàttanu xel mu sell mi mu ne waaye ànd na ak ay finde yu soqi ko ci kàttanu xelum yàlla waaye li ma gis ci loolu lépp ci li ma ñaax ak li ma waare mooy firnde yi nga xamante ni sokkeekoo na ci xelum yàlla ci xel mu sell mi ay firnde yuy jugee ci moom jëm ci mbër ngir ñaareel bi seen ngëm bañ a wékku ci xam-xamu nit ñi waaye mu wékk ci doole yàlla ci loolu laa taxaw ngir ñaax mbokk yi ngir seen ngëm bañ a wékku ci doole nit waaye mu mën a wékku waanam ci doole yàlla mu bañ a wékku ci xam-xamu nit waaye mu wékku ci doole yàlla
kon mbokk mi mbégte bu rëy la ci li xel mi sell mi mën ñoo jox nit ki liggéey ngir ñu mën a def ci lu njëkk mooy seede Yesu Christ ñaareel bi ñaax suñu mbokk yi ñu takk ci Yesu Christ amul lu ko ëpp sas bu ko ëpp maanaam déedéet ci kaw suuf kon na la yàlla barkeel ba nga bokk ñuy tas xibaar bi ak ñi ñaax say mbokk ñu jëm kanam ba beneen yoon woo leen dem YouTube ngir abonné déglu kàddu Yàlla gi di ngeen jot suñu njàngale jërë ngeen jëf